أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu dellu si waat ci xasida bi ñu nekkoon ci suñu xasida maam Seydi Cheikh Ahmed Tijani Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa ammana bi nafaxaatihi wa barakaatihi ila yawmi ddin. muy fi'atu saadati ñu ciy wax ci kuréel bu texe bi. mu ngi ci woon nag di wax Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu ak ni ko yàlla bindee woon. mu wane ni léppam rek daf ko yaroon ba mu mel ni mu bëgg a mel la ko yàlla melloo. te loolu nag mi ngi ko def ci jamono joo xam ne xew-xew yi du xaar. jamono bari ay jafe-jafe la woon. jamono boo xam ni kilifa goo fi gis rek ñamuy àndal wóoluwuñ ko wala wóoluwule, ndax ña ngay ëkkoonte. kilifa day ëkkoo njabootam, njaboot di ëkko kilifaam. waaye nag ci jamono boobu la sëñ Babacar Si yar jukko yi ba mu sell, tànn kilifa yi ba ñu gën a jub ñëpp. mu continué ci loolu nag di wax ne wa fasha taxaaqudu xirratan min baynihim wal kullu amsa bil hawa majbula. wa fasha siiw na taxaaqudu bañante xirratan ci woru ci naxaate min baynihim ci seen diggante. wal kullu ku nekk ci ñoom amsa mujj na majbulan di ku ñu bind, ku ñu formé bil hawa ci bànneex. nit yi jamono yooyu daal boo koo ci gis am na lu mu ëmbal moromam ci bañeel, waaye nag dafay nax di ko raayal. loolu indi nag loolu mooy ku ne sa bakkan rek nga topp. walidaaka qaala lahu al-imaamu muakkidan udiata sirra qiyaadatin mahmula. walidaaka looloo tax qaala waxoon na lahu ñeel Sëriñ Babacar Si al imaamu Seydi El Hadji Malick Si muakkidan di aji feddali udiata dénk nañ la yow Sëriñ Babacar sirra qiyaadatin mbootum jiite mahmulan muy lu ñu yenu. melokaan yooyu mu meloon moo tax Seydi El Hadji Malick joxoñ ko ni ko yow yaay ki war a jiite, yan bi yaay ki ko war a yenu. mu ne te loolu wér la, lu dëgër la. wa warista minni maa yacuudu musajjalan li riwaayatin wa diraayatin tasjila. Seydi Haaji Maalik ni ko wa warista donn nga minni ci man maa loo xam ne yacuudu dana dellu musajjalan di lu ñu bind, lu ñu enregistré, li riwaayatin ci xam-xam yi ñuy nettali, wa diraayatin ak xam-xam yi ñuy yëg, tasjilan ak bind. ko li ma yoroon jox naa la ko rek. waaw li ma yoroon jox naa la ko. bu dee lu ñuy jàng nga ko ba xam ko. bu dee lu ñuy yëg nga ko. kon nag yen bi yaa koy yenu, mbootum jiite mi tamit mi ngi ak yow. mu ne ko wa warista fawqa kulli ruuxa siyaadatin ab'adta anha al-xaakimat bil-liila. wa warista doon nga yow sëñ Babacar fawqal kulli ci kaw ñëpp ruuxa siyaadatin ruux ak càng. waxuma la aristocratie mais esprit bi ci boppam yaa ko donn ba egg ci fu ci kenn eggul. ab'adta sorel nga, alak nga anha walif ko alxaakima attekat ad dalila bay aji réer.
aristocratie bi nga am te kenn eggu ci niveau bi nga egg moo tax njiit lu jubati attekat bu jubati gouverneur bu jubati du la mën a jege parce que sa aristocratie moo tax sa càng moo tax. foog naa mën nañ taxaw foofu mu ngi wax ni waa jamono dañuy naxante waaye ku ci ne li nga ëmbal sa morom doo ko wax parce que danga koy nax te li jur mbañante googu nag mooy ku ne sa bakkan ngay demee comme nag moom génn na ci loolu def boppam ni mu def boppam nag moo loolu waral sëñ Babacar joxoñ Seydi El Hadji Malick joxoñ ko ni ko code bi jiite doomu aadama yi sa kërëb jiite yow lañ ko jox yan bi yow lañ ko yan yow la ko seen borom yan te nag doon ne nga ci man xam-xam yi ñuy jàng ak xam-xam yi ñu dul jàng te fexe nga ba sàmm sa bopp ñàkk sa bopp ba sa aristocratie tax na ba kenn yabu la mën nañ yam foofu wasalaamaaleykum